ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أئمة سيقي احضري لنا بعاص المحضري ولتحتفي بنصرة تاتي الأبصار. نيجي ci Ruhul Adab ba tey Baay radiyallahu anhu di wax ne njuumteeg sëriñ bi aqwamu moo gën a jub wa al yaqutu moo gën a yàlla minal muridi ci dëggu taalibe gi. mu ne lii nag su ma koy waxee man xaq la ci ñi xam xel moo tax ma wax ko. wax naa leen ne dafa am benn taalibe sëriñam da ko waxoon na ko demal nga indil ma sa bopp pap maanaam sa bopp baay. taalibe bi dëggu lool ñoo fekk ko tëdd ci néeg yaayam rek mu dal di dagg bopp bi indil ko. bañ xaaree ba bët set mu woo taalibe bi ne ko kaay xool bopp bi mu xool bopp bi mu ne ko ndax bopp bi sa bopp papa la woon mu ne ko déedéet. mu ne ko kii moo doon war sa papa ci see kër yi ci këram. kon loolu taalibe bi dëggu na waaye loola mu yaakaar ne juumte la wan duut juum moo tax bàyyi na laa taltafit bul gestu li xayrihi keneen fi la aalami ci xaalam bi bul gestu keneen ci xaalam bi ndax jigéen taalibe ak sëriñam dafa mel ni jigéen buy sëy. jigéen buy sëy saa boo xamee ne yaa ngi gestu yi dépassam keneen rek man ngaa dem ba xeeb sa dépassam dikkat tubaab dootoo jëriñu. laa taltafit bul gestu li xayrihi keneen fi la aalami ci xaalam bi wakkun kama law kunta doona alimin na nga mel ni rek boo bëggee jëriñu na mel ni keneen nekkut ak sa sëriñ ci alam bi su ko defee ci ngay mën a jëriñu li nga xam ne moom nga am. ndax lan fa laysa lil muridi xayru saawaali maa rasuli suma mawlaawul ali mu ne fa laysa muridi déet muy ñaal taalibi xayru saawaali keneen ku muy méngóot bu du sëriñam te mooy sëriñam wala Cheikhu Tidiane maa rasuli te it haqiqatan maa rasuli ànd ak yonent bi suma mawlaaw topp borom bi alxaliika daa ñu kowe furt nga méngoo ko xam ne daf lay delloo ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye delloo la ci yonent yàlla Muhammad delloo la ci suñu borom bi tabaraka wa taala. li tax mu ne taalibe bi amul kenn ku war a méngul pour sëriñam mooy ne taalibe bi saa bu ñëwee ci sëriñ bi na jàpp ne bu bëggee jëriñu ci sëriñ bi na jàpp ne sëriñ bi mooy Cheikhu Tidiane ci moom. maam na jàpp ne sëriñ bi mooy Cheikhu Tidiane ci moom. moom mi nga xam ne it taalibe bi moo ñëw ci moom mu jàpp ne it taalibe bi maanaam ci Cheikhu Tidiane ci la ñëw. loolu ci ngay mën a jëriñ même taalibe sax bu fekkee da ngay siyaare ji sa mbokkum taalibe nga am yéene ne man kat Cheikhu Tidiane lay siyaare ji boo demee yool boobu du bokk ak maanaam secret bi fa la nekk. yaakaar naa loolu suñu waxtaan démb ci Ababacar Tidiane di waxtaan na ci lu bari ci domaine boobu yal nañu ko yàlla fayal. dégg nga moo tax mu ne saa boo xamee ne yaa ngi méngóor bul am keneen koy méngóor pour sëriñ bi amaha rasul ànd ak yonent bi suma mawlaa topp borom bi. ndax lan maa daama fekk mu ngi saxal xayruhum keneen bi xalbin ci xolam laa yennaalu du mën a xam mukk maarifatu mawlaa xam yàlla mu koy fekk yaa ngi mën a saxal keneen ci sa xol rek li nga am du la doy. masalan tey bu fekkee yow téeméer nga am di xool borom ñaar téeméer man ngaa dem ba xeeb sa téeméer bi te yow sa téeméer bi moo la leew borom ñaar téeméer bi téeméeram moo ñaar téeméeram bi moo ko leew li wax ji baax waaw dégg nga ko. moo tax mu ne nag mu bàyyi ne bu boobaa nag bu fekkee dafa teewlu keneen ci xolam mu ne la yenn lu du mën a xam mukk maarifatul mawla xam yàlla ñu nga ko borom bi ak xoolu maa wax lii man bàyyi bi ittijaalin ci kaw tëcc laa ko wax te mooy ci kaw laa koy wax du wax joo xam ne ju may nëbbu la wax ju ña dàng laa wax. ñu nga ko nga bokk sax ci tariqa yi sax li tax ñi bëgg nga lu sax parce que boo li sax ci ngay mën a amee lu sax dégg nga. bàyyi ne wakkun na nga nekk maa sayqi di ànd ak sëriñ bi dawaa man toujours
ànd gi ngay ànd ak sëriñ bi takkoo ko mu ne tarbawu ci ngay amee ci ngay tonoo maanaam ci ngay amee bénéfice ndax lan wakkul na nga nekk mooy ban di ku bëgg sëriñ bi waaye waame xan bëggel gu xóot bu boobaa fa tufliwu ci ngay amee texe waaye fa tufliwu ci ngay amee li nga xam ne li nga bëgg ndax boo demee ci téere bi ci kanam dana la wax na la bi qadri ma tuhibu tanaalu amdaaduhu kenn ku nekk rek na mu bëggee noonu lay amee bi qadri ma tuhibu tanaalu amdaaduhu kenn ku ci nekk na nga bëggee rek noonu la yàlla joxe boo demee ca bismillahi askurul murida waartaji bi fadlil masida saalto an wittefal murida min juudi ma ajisal hadida bàyyi dem na ba mu yàgg mu wax ne nilhum wa siddahum bi qadri siddaqi kullu muridin wa bi qadri sawq kenn ku ci nekk mayee ko comme ni mu bëggee ak ni mu dëggoo joxe ko moom dégg nga ci baax kon Cheikh Tidiane maanaam loo andi rek maanaam mu defal la ca comme ni nga bëggee rek noonu la lay defalee soo andee pot mu defal la pot soo andee paan mu defal la paan loo mën a fàkk it mu defal la ci mu defal la ko dégg nga mu ne bon nag waaw andi na ko sax waa jaan ci kanam bi qadri ma tuhibu kem ni nga bëggee te naalu am daadu noonu ngay amee tëbbi mbir yi dégg nga ko fal xawmu asa xaalu gars yi nag buñ ko waxee ci péeb yàlla bi mooy maanaam sufiyanki yi te mooy borom xam-xam yi di nga ko mu ne ñoom day wax nañ loolu bàyyi nag lépp lu mu dëggal rek loola moom itam loolu lu dëggu la ñu ne bàyyi ndax foofu lañ xem mu ne déedéet gannaaw boo xamee ne ni nga bëggee rek noonu ngay bëggee ndax da ngay yem ci mbëggee gi rek mu ne déedéet anfiq na nga séddale tarifan sa alal ju ràpp taalidan ak li nga xam ne da ngaa judd maanaam alal ji nga xam ne maanaam ju ràpp la waaw maanaam ji nga xam ne maanaam ju bees la taalidan ak joo xam ne yow yaa ko liggéey maanaam li nga xam ne da nga koo fekk fii da nga ko fekk ñu liggéeyal la ko moo xam loolu doon la mooy alal ju yàgg ak alal yoo xam ne ju bees la mais yëpp na nga ko dépassé ñu ne ndax lan fital la bi ridaawu ngir sàkku ngërëmal sëriñ bi fital la bi ridaawu ngir sàkku ngërëmal sëriñ bi ñu ne bàyyi sàkku ngërëmal sëriñ bi est ce que jar na loolu bàyyi na ëpp na ko baadir na nga gaaw ne mu sax ci loolu waaye waaye in asara bu junjee rek waxuma sax mu wax mu àgg waaye wa in asara bu junjee rek tusi gaawal nga def li nga xam ne moom la doon junj wax naa leen fii ne li ko may loolu dara mayit ko rut bëggoon gum bëggoon sëriñam bi benn bis amutoon xel mi neexutoon mu nekk ci daara ji rek waaye benn bis la toog rek sëriñam dal di wax ne man de suba bu ngeen gisee ku mën a defar douche yebal boole leen ma ak moom woowal leen ma ko mu ñëw defaral ma sama douche bi taalibe bi comme mu ngi woon ci daara ji waaye nag xel mi taxutoon mu neex waaye bëgg na sëriñ bi ba mu déggee loolu rek moom ci la dem moom ci guddi gi moom commencé defar douche bi taal ay lampam de defar douche bi balaa bët di set defar na douche bi bi sëriñam xëyee gis douche bi mu pare mu ne ko ah yow ko defee douche bi mu ne ko douche bi damaa ko defar mu ne ko ah yow ci la ko gërëmee ba naqade xel googu nga xam ne moom la naqade woon xel ci la ko yàlla dimbalee ba nga xam ne ju nga ko yàlla sol ko xam-xam yoo xam ne yëpp mu ngi ko xamee ci lan maanaam mu ngi ko xamee ci xitma boobu nga xam ne moom la xitmaaloon sëriñam moom la bàyyi wax na wa in azara tusib bu junjee rek defal maanaam bu wanee ne lii bëgg naa ko rek bu mu ci sax xàgg yow yaay am connexion rek nga dal di def loolu parce que loolu li nga ci mën a amee kenn xamut nu mu toll dégg am na beneen boutique boo xam ne moom boutique la yoroon rek ci marché bi di jaay dégg nga ko waaye bëgg sëriñ ba nga xam ne lépp lu ñuy def rek dafay ñëw tëj bitigam ñëw ci bitig bi di foofu waa koñ bi am koy kii naan ko kii de du baax le bu sëriñ bi buy jaay rek buy commencé waxtaan muy jàngale rek mu wëcc li mu doon def toog rek wëcc affaire am yëpp dégg nga ko ñi dem ci loolu dem ci loolu ba benn bis dégg nga ko sëriñ bi toll ci xar-xar yi dee ñu laaj ko nag waa sëriñ bi boo fi jógee ana kan moo lay doon mu nekk ma fi jógee bu ma dee ba am ñetti fan su ngeen dajee na yéen ñëpp na ngeen dajee dana am benn picc mu naaw bu ñëwee kum naaw kum dal rek ñoo xam ne kooku muy suma wutal di nga ko borom bitig bi moom bañ toggee ba ñetti fan yi fan mu ne moom kat mu ngi dem képp ku yàlla tànn rek moom mu jaayante ak yow jaayante ak yow comme ni mu jaayante woon ak sëriñ bi yàlla defat bi mu toog rek ci la picc mi naaw dal di wër rek dal ci kaw ñëpp ne subhanallah allahu akbar dégg nga mu ne déet ñu ne ko yow yaa xalifa mu ne man mi nga xam ne jànguma def ma dara ñu ne yow lañ tànn de parce que lii lañ tegtale ma
mu ne bon nag may leen mu tuuti mu dem dal di jël marchandise am yëpp tasaare ko ci dëkk bi maye ko ba mu jeex mu doog a ñëw keroog bi ñu ko tegee ci sées bi rek ci la ko yàlla rangal maqaama boobu di nga ko moom itam li ñu xam yëpp mu ngi ko amee ci bunta sëriñam dégg moo tax benn sufiyanki boo demee ci anwaarul qudsi benn sufiyanki dafay wax mu ne maanaam nga yow nga dem màkka sax nga jël sa maanaam xaalis bi nga demee nar a demee màkka sax mu ne nga jël ko jox ko sa sëriñ mu ne moo ëpp tiyaabo ñu ne ndax lam mu ne xam naa loolu nag ñu bari neexut a dégg mu ne ndax lam mu ne ma parce que yow boo demee màkka kaaba gi ngay wër te sëriñ bi moom ci jëm yàlla jël la jëmee waaw yow kaaba gi ngay wër naa néegab yàlla bi moom ngay wër te sëriñ bi nag moom ci jëm yàlla ji ci la jëmee xam nga nag ki la jëmee ci jëm yàlla ji bokk la ki lay wërloo néegab yàlla bi nit mën nga ko wër ba bëgg a dee te ndax nga mën a àgg ci yàlla moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxajju xajjaani di nga ko xajjatul kaabatu taddaani ak kaabatu mabaani fa man xajjatul kaabatu mabaani laala xafirohu llah waaye ba man xajjatul kaabatu mabaani xafirohu llahu rafan llahu hijaabu hatta yara laha jahra képp ko xam ne xaj ñaar la ko aj ca kaaba gi nga xam ne dañ koo tabax mu ne mën naa am yàlla jéggal la say bàkkaar loolu danga ko ci jëlee waaye nag képp koo xam ne nag da ngaa aj ci kaaba gi nga xam ne moo nekk kaaba gi nga xam ne moo gën a jege ñu nga ko mu ne kaaba googu ci kaaba gu jege gi mu ne bu boobaa yàlla dana la daggal hijaab yi nga xam ne moo jaaroon sa diggante yàlla ba nga jàkkaarloo ak jëmmi yàlla yi ñu ko bon na wa in azalatu sibtili yëpp mënoo ko amee rut yaa ngi ko amee ci buntu sëriñ bi moo tax bàyyi ne wa di na nga gërëm say xaka sa sëriñ wala ab kàkka donte daf lay jooyloo mu mel ni dañ na ko bàyyi lii métti na de am na ñoo xam ne neexuñu àndal de sëriñ si dañ lay teg loo attanu wala nangam lu nekk mun a deet dégg nga ko déedéet yow daal fexeel ba gërëm loo sëriñ bi rek wala ab kàkka donte daf lay jooyloo xam nga jooyloo luñ lay jooyloo neexu waaw loo war a def bëgg ko loolu ñaxaaya la ko foo war na dem bëgg loo lépp dafay am ci sëriñ su ko defee nag mu ne nañ ko gërëm lu rek wala ab kàkka donte daf lay jooyloo ndax lan laakin woo li fi nekk bii nag boo koy jàng danga koy xadam mooy da ngay wax firi baat ba nekk ci kanam doog a ñëw ci baat bi ci gannaaw mu ne laakinoo li fi nekk xat xaddaaka jubal na la li xayri ci li xat xaddaaka moo la jubal li xayri ci yiw ndax kat sëriñ bi moo la jubal ci yoon woo xam ne yoon yiw la woo xam ne kenn mënu koo fay ñu nga te ku ne laa antum wa rabbuka yaa nga sa borom ngoo dëgg-dëgg yàlla kooku moom mënutoo ko fay ngeen dañuy wax ne ku la xamal benn araf rek moom kooku moo la moom ma ne wan biñ ko laajee imaamul Junayd moom dafa far xam moom benn yoon bi ñu waxee ne waaye ki la xamal benn araf moom moo la moom bon ki la xamal yàlla nag imaamul Junayd moom dafa biñ ko kii moom dafa far xam moom benn yoon waxattawu li cheikhi njumteeg sëriñ bi aqaw moo gën a jóg wa ali yaqute moo gën a yàlla de minal murid yi ci dëggub taalibe gi inde man a xala ci ñi am xel de laa taltafit ngela bul gertu de xayri keneen fil alami ci alam yi de wakkun nga nekk kamala kunta comme kenn nekkul doon alami kurut moom ci alam yi de waa fa laysa lil muridi déet muy ñeel taalibe bi xayru saawalin keneen ku muy méngoo maa rasuli ànd ak yonent bi suma mawlaahu topp borom bi alali kadaaji koy de maa dama fee mu nge saxal xayrum keneen bi qalbin ci xolam laa yanaalu du mën a mukk maarifatal mawla xam yàlla de aqulu maa wax lii bi tijaalin ca koolaa ko wax man bàyyi wakkun na nga nekk maa seeqi ànd ak sëriñ bi dawaa man toujours tarbawu ci ngay amee bénéfice de ànd ak sëriñ bi daal dawaa taqoo ci ngay mën a amee bénéfice de wakkun na nga nekk muhiban ku bëgg sëriñ bi waa amee xel bëggeen góor gu xóot fa tufliwu ci loolu ngay amee bénéfice de ndax kat bi xadri ma tuy bu kem ni nga bëggee rek te naal am daa doo noonu nga amee tëbbiit noonu nga amee ay tëbbam de fal xawma sa xaalu mu ne gars yi kat wax nañ loolu te mooy sufiyank yi de te mooy borom xam-xam yi anfiq séddaleel tarifan taalidan alal ji nga xam ne mooy ju bees ak ju màgget yëpp na nga ko séddale fi talabi ridaawu ngir sàkk ngërëmal sëriñ bi de baadir na nga gaaw in asara dem junj na tusit na nga gaaw rek nga gaaw def junj ba de anfiq séddaleel na nga gaaw nga def junj ba de waar dina nga gërëm say xeka sëriñ bi wala ab kàkka donte daf lay jooyloo laakin noo li fi nekk xal xadaaka moo la jubal waaw li xayri ci yiw de allahumma sallam